أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk juliti mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëlleer seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore moo dellu siwaat ci seen Jama TV seen émission xam seen diine ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla di sant buur bi nu may ñu fekke te bu ko neexan du nu fekke di julli di sëlmal ci sangum bindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waaye mën a nekk rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew kilifa aada yi ñoom it kenn ku nekk rek ñoo ngi la fekk fi nga toog di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di sant buur bi bu baax nag moom mi nga xam ne moo nu may ñu fekkee ajuma bii te bu ko neexam du nu ko fekkee ndax defuluñ ko dara luy tax mu bàyyi nu fi ñu fekke ko ñi demit du ñàkk fayda du ñàkk jëf moo tax ñu dem mbaaxuk sunu borom rek subhanahu wa taala la ñu fi bàyyee ndax mbokk yi na nga xam ne heure buy àddu sa kàddu rek muy jóg rek xamal ne am na koo xam ne ruuxam mi ngi wàcc kon bu la sunu borom mayee nga dund na nga gis ci sant kii dundut li mu gañee ki nga xam ne dundul mooy lu baax li muy def bu noppeetee def lu baax rek dundam googu muy dund dee ko gën ñu dellu si waat nag xam sa diine damay wax ni yóbbaale naw turam baatu olof la diine rek a ko tax a jóg ak bégal jaam yi soppee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu am na koo xam ne mën na ni gan la du gan ñëw na fi ngeen ko doon laaj depuis ndeysaan ci koor gi dugg si woon na fi ngeen soxla ko lool bis bu la ngeen di laajaat kañ lay ñëwaat waaye sunu borom subhanahu wa taala xam nga ku ñëpp soxla moom maanaam loo ci am rek da nga koy doyloo ndax amul jot jamono ju nekk ñun ni amee ci moom yitte ñoonu la ñeneen amee ci moom yitte bu ko defee imaam muy Serigne Babacar Seye di tàggatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam këram turam gën a siiwe ci du kenn de ndeysaan xam naa bu ko defee rek dama koy jox moo nekk nit sama côté càmmañ rek mu daal di nuyoo présenté wu incha allahu bu paree ñu jox mbokk mi mu àndal moom it incha allah. waaw ba'da auzu billahi samil alim min sari seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamun ala asrafil mursalina sayidina wa habibina wa shafiana muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si sangu-sang yi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu suñuy ñaari wayjur di ñaan yàlla suñu borom yàlla na yàlla guddal seen fan lool te yokk seen wér si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokki bu ko defee imam bu la neexee doo jégul ngay sëgg boo waxee rek dina ñëw ndeysaan kii bi am na doole di nuyu mbokki waalo yi di nuyu waa Njaxaay rawatina mooy sama dëkk maa leen di nuyu bu baax a baax fa tabarakallahu di nuyu waa Mbaan di nuyu waa Saneen walaay ndeysaan di nuyu waa Pomm waa Cago waa Téméy waa Richard Toll sama dëkku maam waa Dagana wallaay ndeysaan waa Gaaya fàtte ma leen maa ngi leen di nuyu di nuyu waa Seneen kaw di nuyu mboole mi ki nga xamante ni rek mi ngi dëkk Waalo maa ngi koy nuyu wallaay ndeysaan waaye di nuyu waaye si bu ngi noo mënee am waaye rek vas continuer ndeysaan waa di nuyu fi ma nekk fii si Dakar muy waa Fass maa ngi leen di nuyu di nuyu Adja Marème Diagne nga xamante ni moom lañ nekk si këram mu baax si ñun lool koy nuyu di nuyu itam sama taw pap muy Abdoulaye Sey maa ngi koy nuyu di nuyu soxna Kiné di nuyu sama rakk yi ñoom Ousseynou bu ma demee nag Richard Toll jël naa fa sama maam Maqaama jël fa maam V Sey maam Moussa Sey sama ñoom maam Tegg di ñaanal sama maam ñëmbët yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko xaare ko aljanna
si barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sa maam Njaga ak sa maam Aminta Wade fa tabarakallahu di nuyu oustaz yow mi nga xam ni yaa ma dalal maa ngi lay nuyu di nuyu Alsaan mi ma àndal ak di nuyu mboole mi koo xam ne rek mi ngi toog jàkkaarloog Mbaye Seye di ko seetaan di ñaan yàlla suñu borom yàlla na ci dugg ak bisimilahi génn si alhamdulilahi rabbil alamin macha allah Serigne Babacar Seye nuyoo bi matale na te am na solo xam naa bu ko defee rek dañuy ñëw dox ku mel ni Serigne Alsaan moom it mu daal di nuyoo rek ndeysaan ñu daal di commencé liggéey bi ndax nit ñi ndeysaan yàkkamti nañ laa gis yàkkamti nañ laa dégg bu ko defee Serigne Alsaan nga nuyoo mbokk yi rek yaa oustaz ñoo ngi ne a'uuzu billahi min asheytaan rajim bismillahi arrahmani irrahim yaa himmata cheikhi uqduri lana bi hadha almaqdari fa tuxtafi bi nadratin taqti lana bi zafar yaa hiyaasal mustahisina ahizna bi barakati cheikhana ahmad tijaani di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan di la nuyu yaa oustaz di nuyu sama mbokk mi ma àndal di Babacar Seye waaw Mbay Donde ndeysaan macha allah di ko ñëwoon rek mu ngewoon si waaw mu nekk ku baax macha allah di nuyu ñi nga xam te ni ñoo ñuy seetaan yëpp di nuyu waa kër ga Fass fi ñu bàyyeekoo waaw waa kër ga di Fass Delorme Fass Seydi Jamil di nuyu waa mbokk daara Bustaanul Aarifiina yëpp mbokk yi soppee Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yooyu ca Fass Delorme di nuyu suñu mbokk daara yëpp waaw di teg nuyoo bi suñu loxo kilifa suñu loxo sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niang At-Tijaani waaw bu ko defee rek ñu woyal incha allah di kontaanaat bu baax ci invitation bi macha allah macha allah Serigne Alsaan macha allah xam naa bu ko defee rek Serigne Mbaye Seye Dudu Kend 2 wala Mbaye Donde 2 ñaar yëpp yaakaar naa ne wéy na ndeysaan macha allah ñoo ngi nuyu ku mel ni DC nag Seydi Wuri Ba di ko jox wàcc waaye moom it kilifa la gu mat kilifa goo woyof ndeysaan gu mën a maslaa mën a rafetal waaw mais sëñ Babacar ndeysaan mbokki jamaati wi ñëpp a ngi toog ndeysaan sappiwunu fenn est-ce que ñëpp a ngi toog di xaar jamaati wi ndeysaan depuis ci ngoon ña ngi naan ndax Mbaye Seye dina ñëw wala du ñëw ndeysaan dama xamul nag loo leen di nuyoo looy commencé ak ñoom waaw dégg la rek leen bëgg ñoom ala nabi wa alayhim ajmain السلام ربنا دائي من عم بصحبهم على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائي من عم بصحبهم كرجن أمينة بنت وهب ابن عبد مناف ابن زهرة أم المصطفى العالمين على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائم من عم بصحبه مودن ابن كلاب قل في انتسابهما عتيقة قيلا عند الأم وهبه مولانا على النبي وآلهم أجمعين سلام على من من عم بصحبه قرقن وخير ذلك خلق نسير
سيد قومه كما جاء نافد لعشره مولانا على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائم من عم بصحبه من الكداح أعلى محبوبكم قريجا زيد فزيد وزيد دون ما شعمي وزليا يا إلهي وزينا أمانا أنا محمدا المختار في القدام إن القداح على محبوبكم قريجا زيد فزيد وزيد دون ما شعمي وصليا يا إلهي وزينا أمانا أنا محمدا المختار في القدام حتى إذا ما عليها شهم قد قريجت فلتنحروا عافئين العز الكرم وصليا يا إلهي المختار في القدم ولم يذل داعيا مولاه مبتيلا أو فرجا له ما يعشى من غمامه وصليا يا إلهي وزينا مليكا أنا محمدا المختار في القدم ما وخسي إسماعيل توت waaye ku sopp yonent bi defal nii moo tax Oustaz Mbaye xasida bi Baye Mbaye Donde moo ko bind te bu mu koy taalif imam Moussa Niang bu doon jiite jumaa Cheikh Sidil Hadji Malick ne moo jóge Makk mu taalif ko ndokkalee ko te boobu 30 ans sax matu ko mu naan ma wax si Ismaïla Tour xam nga ñi ngi jëm ci tabaski kon actualité la ma wax si Ismaïla Tour waaye def leen nii ñu màggal ko ngeen xam ndigal la bàyyi ba jot bëggoon ko rey déglu mëstoot ma way wolof ci ay mbiram wax la ca sànnal Makka tey wax la ndeyam Hajara luy sabab bi tax Xaliilu xëy sancal ka Makka muy këram Ibrahima Xaliilu laay moo tax lu dul yàlla wallaay cofeelu yàlla notte na laay ci biir Ibrahima xolam ndeysaan xol lim koy jur teelul woon nit jur njaboot sëy na ba doon mag ñaan njaboot yàlla pégal ka si njaboot te mooy Ismaïl ak rakam li tax ba Ismaïla mag Ishaq mee ndeyam di mag jiitu ci kër Ibrahima coonoom te mooy aaw këram sëy nu nu diir juruñu doom saarata naagu si juram buur Misra may ko benn jaar te jàmpa doon ndaw si atam saarata wax Xaliilu laay Ibrahima yéene ka doom moo tax mu may ko booba jaam Haajara muy aw këram mu am ca Ismaïla mi waane gisal saarata mi moo ko mayoon Haajara mi ba noppi fiire ko génne ko këram moo tax Xaliilu laay la woon ki Cheikh de wax dafa amoon ñaari jabar te amul woon luy benn nekk mu def ko këram kële nga wànneen kee nga toog jur doom ji ndaw kenn ki nag naan taal bi daa leer ci bëtam ne ndeysaan aw ak ñaareel mu boole leen ci benn nit xoolal kii daa wànnent
kii wasin bees la bu taalee lamp bi borom wànnante bi ni ko fayal sama bët yi day metti ne su ko fayee wasin bees bi ni ko taalal ndax kon dañuy dëgg sama doom cheikh ne mu dar boobu ni cey bëgg na taal bëgg na fay looloo daloon xalilu laay diggante saarata bu jëm mu jaaxle lool jibril ni jaas na yàlla ne toxoo fi sës cit gi toxul ko ànd ak moom xijaar sancol ko foofee muy këram xalilu koy woo xaajara naan ko fabul yow xaajara te naan ko bul xalaat dara ndigal la kon fabul nu dem mi ngi naan ko xaarul xiraa foofee la ne jubaloo foofee la ne Abu Qubaysin fa la ne bul fàq sabir aw dajam moo tax sëñ Cheikh Tidiane si almaktum waaye def leen ni ñu màggal borom Gaynde Njaay ne góor gi daa ànd ak doomam ni da koy jàngal àddina ñu génn dajeeg benn waay ponkal la xale bi ni ko bàyyi xanaa waa ji moo ëpp doole ci àddina mu ni déedéet ndaw sumu nopp moo ko ëpp doole mu ni ko bàyyi xanaa ndaw suñu nopp moo ëpp doole ci àddina mu ni déedéet ndaw soosu su amee jëkkër ba am doom su doom ja di jooy dootul xamati lu muy def mu ni ko bàyyi xanaa xale boobu di jooy moo ëpp doole ci àddina mu ni ko déedéet xale boobu su ko nelaw dikkalee nga ni xanaa du kii moo doon jooy mu ni ko baay xanaa nelaw moo ëpp doole ci àddina mu ni ko déedéet soxla bu fajuwul soo ko amee doo nelaw mu ni ko baay xanaa soxla bu fajuwul moo ëpp doole ci àddina mu ni ko déedéet ay mbokk yi doon benn déggoo lu ñu song daan ko ñoo ëpp doole xalilu samp foofu nekk naan ko dugal yaa moom sa nekk ba muy fa bu dellu la yëg xaajara tiisu xolam ne mu fanaan fa ay guddi tàggu ko xaajaray jooy ne mu fanaanaat fa ay guddi tàggu ko xaajaray jooy bu mujj mu ni ko te nga ma gunge ba si ñaari montagne yi ne mu ni ko yemal fii ndax fii àll la te Ismaayil xale la rek mu naan ko yow koo ma fi baal mu naan ko yàlla laa la baal xaajara woo yàlla ni il déggal Ibrahima ak waxam ne il nag mooy firi yàlla si ñoom Jabrail Mikail Azrail moo tax seen maam borom bone kaare bi ne ilu xusuran la na aya mahbudu fi zumrati cheikh aya wadud Ibrahima ni ko tàllalal nag ma ñaanal moo tax jëkkër bu ñaanee bal bi dal rabbana inni askantu min duriyati bi waadin ghayri zi zarin inda baytikal muharram rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan min annasi tawi ilayhim warzuqhum min as-samarati la'allahum yashkurun nee ni ko ko tëf tey maa ngi jëm ci li waral Zamzam benn may bégal jigéen ju baax nangoo muñal jëkkër ja barke di cëram Haajara ñëw doomam di jooy ngir marwatar Haajara jooy ngir jaaxle lool naan fu may amee lu faj ajooy ndoxam ñaari tundang ca kanamam we mooy Safa wa sa kanam ak marwatam mu yëg ba xam gisul lu faj fellu maram Haajara bagante Safa li mu juróom ñaar sa Safa yëgat ca Marwa dellu Safa gisul lu faj ajay maram bagante booba lee waral suñu borom di farataal ku ñëw ba wër nekk ba doxal bayna Safa ki Marwata moo tax alxuraan ni inna Safa wal Marwata min sha'airillahi فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يتوفى بهما ومن تدعو خيرا فإن الله ساكر العليم إن الصفا والمروة وقت تبارك وتعالى موسى دمام بمتا لتصفا أكم دخم
xam nga bàyyi dut kenn bu koy nettali bàyyi mbay doon de bàyyi ma danaan inna safa wal marwataay waxi tabaraka wa taala moo seede bàyyi ba mu taalit si safa akum ndoxam waaye man maam la ci man moo tax dama naan inna safa wal marwataay waxi tabaraka wa taala moo seede maam ba mu taalit si safa akum ndoxam mu jaaxle jooy am lu ko woo naan ko dellul fi nga bawoo Haajara dellul fa mu bawoo fekk fa teen bàkkum balla waaye def leen ni ñu màggal kàttam yàlla waaye ndox maa ngi baawaan fan li jëm ci wàllu néeg doom fi mu jëm xam naa fi neex borom bi am kàttan ci suuf ballum ndoxam ndox maa ngi baaw di tel tele xaw mel ni géej di mel meli Haajara naan saa néeg bële wooy bu ko mabee fu mu jëm xoolal ndeysaan ba mu mujj nag ndox mi commencé génn di def zam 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 teen boobu nag moom la seen maam Maodo mi si suuf parasol ba de way naan biiru zam zama amrun tamaha hasadan is aqrjuli jawrin kan fil haramay وزليا يا إلهي وزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم وبير زمزم أمر أبجل والدئنا تخرج لي جوه كان في الحرم وزليا يا إلهي وزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم وبير زمزم قاعد باي ميدون خلي استخرج لي جار كان في الحرم وصليا يا إلهي وزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم يعني وان بو أميدو din ko rendi jaamoo ma ko kon nag motalil sa niidar boo demee na nga rëy Ismaïl moo tax xool lim koy jur mi ngi koy laaj xalaat seetal ci loolu say xalaat mu naan ko bàyyi aw ma xalaat ci bàyyi bu yàlla jox xalaat rey loo ko doom ngir jëm mu ni ko bàyyi balaa nga may rey na nga takk samay loxo dama koy résumé rek takk samay tànk ndax mën na maa wéqu gaañ la te mag mu ni ko bàyyi photo amul boobu mu jël mbubbam jox ko ni ko joxal ma ko sama yaay souvenir mu naan ko bàyyi nuyul ma yaay ne ko na muñ te bañ a jooy yoolam di yàqu ne ko bàyyi yàlla ma rey lu ngir jëmam xoolal xalilu tërke yow la xoom yow ay dëggam takki bëtëm cay jooju baay cay jooju doom cay jooju yaay am na ngërëm xalilu baw pakam bu baax ci baatu doom ji baw bu baax baat bi dagul muy baw ba xëx dagul mu jàqla ci mbiram bur yàlla àddu foofu woo jibril mu ñëw mu àddu woo xalilu naan ko ñangti woo dëggal nga ma def si njotam bur yàlla woo jibril mu naaw naan ko demal aljana gaaw nga jël fa xaronal ma gaaw ca suufi doom ji mooy njëtam ibrahima ni bismillah allahu akbar nee ren mu ni cay mu gis ismaïla ci ginnaaw mu sëgg gis xar waaye def leen ni ñu màggal kartam yàlla looloo waral idaaye ca mag te moo waral tabaski yi ñi sant sàll di ci bëgg rey seen bopp pour yàlla sant na bi mais mu def ko feet ci aw ñañam loole la seen maam Maodo naan sànni zabi hayni ismail qaala biza ana siba sabihi da turbatil karamay wa salliyan ya ilahi wa ziyadan ala muhammadan mooy muxtaar fil xidame. macha allah Serigne Babacar Sy macha allah ci ubbi gi nga ubbee ndeysaan Ibrahima Xalilullahi ak doomam ja di Ismaila ñaareelu doomam ba di Isxaqa ndeysaan ci leeral bu am solo boobu nga ci leeral nga xam ni ñi ni Isxaqa mooy rendi ga dana juum
ndax rendi gi bu doon Jérusalem lay nekk Isxaqa Isxaqa doomu awo bi la moo awo bi sunu borom subhanahu wa taala dund nan maam Ibrahima am 126 ans te yàlla dénku ko takk ndeer dëgg la yaay Saarata booba mi ngi ci 96 ans ba ni moom amatul yaakaar ni mën na am doom waaye mbokk mi li ma ci yéem te ku nekk war ci jàngat leçon est-ce que xam nga ni ñaareel boobu ñu takk aawo bi moo ko digal ni ko takk ko ndax maag yow sunu borom subhanahu wa taala boole na lu yàgg te amuñu takk ndeer kon takkal ñaareel ndax nga mën ci am takk ndeer est-ce que ndeysaan incha allah est-ce que loolu jigéen ñi ba léegi ñoo ngi koy def wala déet ndeysaan lu doy waar la wallaay ndeysaan xam naa taxunu jug sax waaye daal macha allah ci li nga ubbee ci tabaski donte ni ca kanam mën naa am dinañ ci ñëw ci ay leeral mais tabaski foofu la jógee muy sunu maam Ibrahima alayhi salaamullah macha allah mbokk yi ñu bëgg a ànd ak ñun rek ci xam sa diine rawatina di soppay Mbaye Seye wala soppay Alsaan ñu rappeler leen rek fàttali leen numéro bi 78 la 116 82 38 salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah allo. waaw mbokk mi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara allo ndeysaan xam naa problème mu réseau la bu jéemaatee mën naa mu ñëw kooku de sama maam la ndeysaan ñu fàttaliwaat leen rek 78 la 116 82 38 ñu bëgg a ànd ak soppee sunu xarit salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum salaam. Sayda ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara maaleykum salaam. noo tudd ak fan ngay wootee maa ngi tudd Ami Gueye maa ngi wootee Njaxaay. Sayda Ami Gueye amiin ndeysaan maa ngi wootee Njaxaay. xaaral ma jox la sa soppe muy sëñ Mbaye Seye nga nuyoo ak moom waaw. asalaamaaleykum Ami maaleykum salaam. maa lay ziar waay ñu ngi doon ziar. baa yaa ngi si jàmm allo soxna Ami allo waa Mbaye. waaw maa ngi kontaan si yow de maa ngi lay dégg asalaamaaleykum allo soxna allo. Ami Mbaye. maa lay dégg waa ñoo ngi lay dégg naka foofu maa. waa ñu ngi lay ziar bu bëri baa yaa ngi si jàmm ñu ngi delloo ziar. naka waa Waalo naka Njaxaay waa Njaxaay ñu ngi fi ñu ngi di la béggee rek. maa leen gën a kontaan di kontaan si ñun yow rek la ñuy topp. waaw man tamit yéen rek laay topp macha allah kontaan ci invitation bi ndax siggil nga waa Njaxaay siggil nga Waalo. wallaay ndeysaan da ngeen baax ñun yow yaay suñu fierté ñun yow rek la ñuy kontaanee. wallaay ndeysaan sa kaw ca kanam yal na yàlla wéral baat bi yàlla defal la jàmm nga doon magum lislaam. amiin yaa rabbal aalamiin amiin Seydina Muhammad sa soppe maam Babacar mi nga wóoloo. wallaay ndeysaan wallaay yàlla defal la. wallaay kontaan naa trop nag ma nuyul Baye Mar allo Sayda soxna Ami ñoo ngi rafetlu sa dugg ak seede yu rafet yi nga seede ndeysaan ci soppe bi di soppe waa Njaxaay di soppe képp ku baax ndax ku baax rek bëgg ko di soppe Waalo gépp nag it waaw ndeysaan sëñ Mbay lii am na lu muy wane walaay ndeysaan waaye nag yaa toll noonu yaa mel noonu waaw ndax kenn ku nekk am na nu ko olof di wax kenn deful kenn dara lu waaye def boppam waaw ndeysaan sëñ Babacar ñu dem xam naa maanaam dina duggaat ci kanam bismillah mosoon naa la fi laaj benn laaj mais mujjuloon àgg ndax dafa mel ni dama la doon laaj li nga nekk muy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ndono la ci waajur wala da nga dem di ko jàngi def ko formation wala da nga ko bëgg ci sa xol sinon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la feeñu wala sopp goo sopp Seydina Muhammad moo la ci dugal parce que bari na ñuy laaj daal bëgg nañu xam yow lan moo la dugal ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah oustaz si question bi di ko rafetlu trop balaa loolu rek maay profito di nuyu Adja Fatou Fall mi nga woote woon keroog
di woon ma fi ñawu korite gi wax dëgg yàlla jox na la ko jox na ma ko macha allah jox na ma ko bii ma sol sax moo ma ko jox nag wallaahi la azim bii nii ku baax la moo ma ko jox ni ma sol ko nga yóbbu ko émission muy Adja Fatou Fall taalibi sëñ Babacar yàlla na la yàlla fay si barki sëñ Babacar mi nga yaakaar allahumma amiin di si profité di nuyu soxna Mbaba Gaye soxna Ami Guèye Baye Mar sama bàjjan Jama bàjjan Jaari ak soxna Ndey Faama maa ngi koy nuyu ak maam Moussa Sarr mi nga xam ne mi ngi Europe ñoom Baye Birane Wade fàttewuma kenn xam naa si kanam lu ñuy gën a avancé xel yi di gën a ñëw si soppe yi Oustaz question bi man yu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa ni dama ko donn waaw man mën naa ni dama ko donn ndax sama turandoo kiñ ma tuddee waaw tàggkat yonent bi la te sama magu papa la moom sama papa ñoo bokk ndey ak baay Baye Mor Samb la daan àndal Baye Mor Samb bu Seydi Jamil ndeysaan mais wax dëgg yàlla dama ko yàgg bëgg tamit man dama yàgg bëgg tàgg yonent bi depuis bi may xale nekk primaire di jàng xam naa Oustaz Ngom mi ngi may seetaan ak ñi nga xam ne ñoo jàngandoo primaire bu ñu ko seetaanee dañu xam li may wax ndax dama ko yàgg di defantoo su may dem sax si tool yi parfois damay toog si yoon bi di woyantu waaw ma yàgg xam ne nag man mi yàgg dinaa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aussi tamit ma doon mu nekk tamit li ma gëm waaye sama sëriñ ku ñuy wax Souleymane Gaye bu suñu Baye Mor Fati Gaye waaw bul neex nga sigg dina dox waaw fa tabarakallahu moom tamit daf ma teete jàppale ma si yoon bi ndax man parce que mën naa ni nekkoon naa si mënoon naa ko mais moo la doon dolli courage daal voilà moom moo ma doon di jàppale dama wax gëstul téere yi jàngal su ma wooyee sax parfois ma yàq mooy ñëw ni ma mbay du nii de defee ko nii di ma teg si yoon muy Souleymane Gaye ku baax ndeysaan mën naa ni jàppale na ma lu bëri si tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ma toog dama koy wax aw ma fayam waaw sama sëriñ tamit Baye Moustapha Sarr yàlla na ko yàlla yërëm moom moo ma jàngal alxuraan waaye di si ñaanal sama papa mi nga xam ne moo ma dugaloon alxuraan lépp lu mu fa xam lu ma mën ginnaaw yàlla moom moo tax ma xam ko kon yàlla na ko yàlla jàppale guddal fanam yokk wéram Baye Samba Sey ak mboole mu jullit ci barke yonent bi mais daal tagg yonent bi noonu laa ko bëggee ndax dama ko bëgg foowee ko nekk xale bëgg ko def si yitte tamit Souleymane Gaye bi jàppale ma si sama turandoo tamit jàppale ma si samay waajur daal ñëpp encadré ma si wax dëgg yàlla ba ma toll fii tey waaw mais am nga ci équipe daal boo xam ni bon booy dem ñoom ngay àndal waaw am naa équipe fii si Dakar waaw am naa équipe Waalo ku si mel na Abdoulaye Fama Gaye waaw maa ngi koy nuyu di nuyu Baye Sele Gaye fa tabarakallahu di nuyu itam di nuyu Baye Sele waaw ak Abdou Diak ak Mahmoud Ndiaye fa tabarakallahu ñooñ laa am comme ñoo xam ñooy sama groupe bu nekk Waalo fu ma jëm ñoom lay àndal yàlla defal leen ci Dakar tam am naa fi groupe macha allah sëñ Alsaan maa ngi lay nuyu yow lan moo la boole ak sëñ Mbaye Seye waaw sëñ Mbaye moom sama wóllëre la boo xam te ni dañu bokk dëkk Fass naa wax ni ñun ñoo ko dalal ci Fass waaw mu nekk koo xam ni wax dëgg fa yàlla dafa yàgg woyantoo ndeysaan ba ñuy door a xamante sax dafa ñëw di fekk ñoom seen wetu parenteer ñun fa la ñuy toog di fa waxtaane daal waaw may dégg des fois benn jour rek muy waxtaan muy woy may naan ma waa ji nekk si biir di woy moom baatam bi moom macha allah di xaw ba gisatuma woon jëmm gi nag yàlla def nag ak ni ñuy nekk ci koñ bi di dugalante di jëflante ñuy dem ba benn bés daal ñu waxtaan ci la ma xamal ni moom mooy nekk des fois si biir di woy ndeysaan ci noonu daal la suñu cofeel duggee si sama diggante ak moom mu nekk ku baax macha allah mu ñàkk ki ñaan walaay di ko ñaanal yàlla baat bi gën a wér loolu dañ koy ñaanal yàlla amiin rabbal alamin waaw des fois day ñëw suñu daara sax dañu bëggal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la borom baax la waaw macha allah ci gàmm période gàmm gi burdu yi des fois ñoo koy buddandoo ndeysaan te mu nekk ku ñàkk ki ñaan koo xam ne waaw macha allah di ko ñaanal yàlla suñu borom moo xam fi mu bëgg a àgg ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom defal ko ci fasaaxa defal ko ci ndam incha allah macha allah sëñ Alsaan li leen boole lu rëy la yàllaa leen boole ndeysaan macha allah sëñ Mbaye maa ngi ñëw ba léegi mais tagg gi ngay tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ci gis sa bopp wala déet wax dëgg yàlla ndax am nga ci ay soppe ak na yaa ngi ci gis sa bopp
waaw Oustaz fa tabaarakallaahu maa ngi nuyu Vefal mi ngi may message léegi fàttewuma la Mbargane Seye fàttewuma la yow it maa leen di nuyu soxna Fagay Cubb soxna Yacine Guèye maa ngi koy nuyu moom tamit fàttewuma ko fa tabaarakallaahu yàlla na yàlla mottali lépp Oustaz wax dëgg yàlla man maa ngi si gis sama bopp ndax su ma koy tagg rek dafa am aal bu may àndal boo xam ni damay xam ne man mii maa ngi koy sentir daal waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi koy sentir bu baax a baax te itam am naa si ay soppe am na si ñu ma bëgg trop ngir tagg Seydina Muhammad bi may def bëri naa si ay soppe waaye rawatina waa Waalo ndax man ñoom laa am te man seen doom laa ñoom ñoo ma mën a ñaanal ñoo ma mën a jàppale boo yamalew ma ko nag njaxaay rek Waalo yëpp laa wax waaye am naa si ay soppe wax dëgg fa yàlla ñi ngi ma siy jàppale di ma si dooleel ay am naa si tamit wéeruwaay bu dëgër waaw am naa ay kilifa man nekkuma dama jóg nii rek di dem du ma genre boobu dëgg la dama am ay kilifa ñu la ciy tettee sama kilifa nag mooy sam papa man laa jël jox ko sama lépp mooy kilifa lépp fépp fu ma mënti dem mooy kilifa gi yàlla dinaa ko wax lépp programme bu ñu ma mën a woo dinaa ko wax mu ñaanal ma si jox ma si ndigal ma dem ginnaaw loolu sama buntu mu kër sëñ Moustapha Sy Jamil Serigne Mansour Sy Jamil daf ma si jox ndigal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon am na ginnaaw am nga sa ndigalu wayjur waaw am sa ndigalu sëriñ doy na sa yaakaar naa loolu mooy ndigal waaw ci biir kër Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ñi fay tagg rasulullahi bari na yow kan moo ci sa royukaay koo xam ni fi mu tegan tànkam fi nga teg ay sa tànk ndax kenn ku nekk am na kuy boo demal ci ba ci musiciens yi sax day gis koo xam danaa diw laay roy parce que xale yi léeg-léeg nga dégg ñu naa man suma màggee dama bëgg mel ni yow bon ndax daaw góor mbaay wala bon ndax bari na daal wala Ngouda Kayre wala kan moo ci moom nga ci roy waaw Oustaz yaakaar naa ni question boobu yow sax képp ku koy seetaan bu ma dégloo rek du soxla sax may wax ndax man ku ma xamee nga ma waa kër Baye Alhaji Mbay Donde waaye nag ma jël fa sama pap Baye Dut Kenn Mbay ndax man bu ma neexee ma ñëw si Baye Mbay Donde asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam soxna si noo tudd ak fooy wootee allo xam naa ligne bi moo xaw a jafe nga jéemaat ci kanam incha allah waaw suñ Babacar continuer nga ni waaw ma ni man waa kër Baye Mbay Donde la ñooy sama idole si Tiwaawan ñëpp laay yemale nag waaw ñëpp laay déglu Baye Abdou Aziz Mbaye dama koy déglu waaw mais man Baye Dut Kenn la ma yàlla cërale man dama ko bëgg sama xol te dama koy roy fu mu teg tànkam waaw man foofu laay teg sama tànk te di conseil tamit ndax Oustaz question boobu dinaa si xaw a yaatal tuuti ndax gis nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp ay ndaw lañ si jàng lañ toll kenn xamul dara ñun kenn xamul dara dangay xëy di way di yàq mais rafet na ñu jox ko xorma tagg yonent bi xorma ci masalan yére bi ñuy sol wala xorma ci xasida yi ñuy way maanaam xormu du si yére ndax nit ki mën na sax sol seulement di tagg yonent bi waaye maanaam xorma si xasida yi ngay jàng muy bindum Seex al Hajj Malik bindum mag ñi dëgg la nu ñu ko bindee wayee ko noonu macha allah def maxaarijul xuruuf ak yëpp waa kay xaraf bi nga jox gis nga même bu sa baat neexul wayee ko nu ko mag ñi bindee bu si jéem a dugal yu si bokkul comme waye ni ñuy def léegi waaw ñëw si tànt jël bayitu Alaaji Malik yi jaxase ko salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam soxna si noo tudd ak fooy wootee ay defan njaxaay naka waa njaxaay sa soppe nga soxla muy sëñ Mbay Sey allo xam naa réseau bi moo neexul jéemaatal ci kanam ma jox la Mbay Sey nga wax ak moom aywa waaw sëñ Mbay waaw ma ni xaside yi ñuy jël man loolu metti na ma trop Oustaz waaw te ndaw laa nag ndax amaguma baat boo xam ne xëy na peut-être su ma waxee dinañ ma dégg fene waaw mais mën naa si waslu sama àq ndax déglu naa Baye Abdou Aziz Mbaye mu wax si
way xasida Alaaji Malick yi ñuy folklore di ko caaxaanee di si boole lu si bokkul nañ ko bàyyi ndax déglu naa Baye Abdou Aziz Mbaye mu ni yonent bi da nga koy bañ a woy si sa xaal mais woy si aalam walaay ndeysaan madixu nabiyallaahi aska tahabudi li ma xaasa min fadlin wa faxran wa suudadi dëgg la amax sanaman juddil lahu bi tawattudi salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah ndeysaan xam naa ligne bi moo xaw a jafe xanaa nga jéemaat rek ngeen jéggalu nag ci problème mu ligne bi ndeysaan am na ñoo xam am na yéene ànd ak ñun ndeysaan ngir ki nu invité waaye nag ligne bi moo xaw a kii walaay insha allah waa imaama nga ni tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamu yàlla la jaamu yàlla la waaw tagg yonent bi mën nga si defaroo àddina defaroo si àllaaxira ndax yonent bi soo koy way waaw way ko si alam mais nga bañ ko way si sa alam Abdou Aziz Mbaye nee na boo ko wayee si alam te mu doon lu dëggu jàngi ni wér walaay da nga koy gis jëxërën dëgg la da nga koy gis dëgg la da nga koy gis nii ndax leer yi mag ñi bind du caaxaan mais nag léegi da ngay dem si tànt gis waykat yi di way n'importe quoi dëgg la wala si pecc mi bëri waaw caaxaan gi bëri te loolu rafetul salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah waaw sëñ bi nuyu naa leen lu bëree bëri ñoo ngi lay fay soxna si di rafetlu seen toogaay alhamdulilah ma ni noo tudd ak fooy wootee Saint-Louis maa ngi Ndar ndeysaan yaa nga ca Ndar géej dëkku Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ñu ngi doon remercier Mbaye ndeysaan maa ngi lay jox sa soppe nga nuyoo ak moom di kontaan ci moom soxna Yacine Gueye sëñ Mbaye sama sëñ Mbaye ya ngi Yacine maa lay ziar waaye di kontaan si yow tey moom damay normal rek kontaan nañu wallaay ndeysaan yow da nga baax yal na la yàlla defal jàmm amin yal na yàlla guddal sa fan yokk sa wér yal na yàlla wéral baat bi amin yaa rabbal alamin amin yàlla bàyyi la sunu kanam may ñu wér ak wér la may tam mboolem doomu aadama allahumma amin yaa rabbal alamin kontaan nañ ci yow kontaan nañ tey mënuma kontaan tey du ma jooy de damay wax normal waaw man de boobu laa bëgg sax macha allah maa ngi déglu lépp neex na mu bëgg a dee yow rek la ñuy kontaane wallaahi yàlla xam na jërëjëf bëgg naa si yow trop yal na la yàlla defal jàmm amin yaa rabbal alamin yàlla sàmm la aar la sàmm mboolem doomu aadama kontaan nañu jërëjëf waay Adja wallaahi ndeysaan kontaan nañu jërëjëf yal na yàlla kontaan merci kontaan naa aywa jërëjëf ndeysaan kooku doon woote mi ngi tudd Seyda Yacine dëkk ba Ndar ndeysaan di soppee Mbaye Seye ndeysaan nee na tey du jooy tey dafay wax normal ndeysaan macha allah kon yàgg nga ko jooyloo ndeysaan sa soppe la bu la gisee wala mu dégg la rek ndeysaan yaramam daw macha allah salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara Oustaz ñu ngi lay fay. waaw bisimilah ci Jama TV. man la Mouhamed taalibe Serigne Babacar. radiyallahu anhu ndeysaan. fooy wootee. maa ngi wootee Fass. Fass ndeysaan. dëkk Seydina Cheikh Ahmada Tidiane ndeysaan. waaw na nga def. bi mooy bu ndaw bi bee mooy bu mag bi. waaw yow yaay bu mag bi. ndeysaan macha allah. ziar naa la de. kazaalika ñun ñoo ngi lay delloo ziar. émission bi nag bëggoon nañ ko teewee tey. ndeysaan waaye nag. yoon du yem ci benn. dëgg la. bëggoon naa ànd ak sëñ Babacar moomu ñëw. walaay ndeysaan naa la jox nga nuyoo ak moom. baax na waa jox ma sëñ Babacar aywa tafadal. waaw Seydina Mohamed. sëñ Babacar. maa lay ziar waay. ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. baa yaa ngi si jàmm nag yitte yi. alhamdulilah ñu ngi ci jàmm bu baax. tabarakallahu kontaan naa de. ñu ngi seetaan affaire bi de wax dëgg rafetlu nañ ko. kontaan naa trop yàlla yàlla kontaan. macha allah ñoo la gën a kontaan. ziaral ma ñoom Massar ñoom ñëpp maa ngi di nuyu. ñoom ñëpp dañ ko dégg ñun ñëpp ñu toog nii di la seetaan. waaw di nuyu Adja Marème Diagne tamit maa ngi koy nuyu. ñun ñëpp a ngi toog di la seetaan. Tanja Basiru Massa ñëpp a ngi toog. wallaay ndeysaan dañu baax.
kontaan naa trop allo. ñoo la gën a kontaan ñoo la gën a kontaan lu bëri. wallaay ndeysaan. nuyul ma oustaz lu bëree bëri ne ko kontaan naa ci moom. waaw wallaay Mouhamed maa ngi lay fay oustaz a ngi nii toog di la dégg. waaw jox ma oustaz. Seydina Mouhamed. oustaz yow moom ñun amuñ sa fay. ndeysaan yàlla na la Seydina Mouhamed fayal boppam. amiin te yàlla boole na ko ñun ñëpp. allahumma amiin. ak mboolem jullit yëpp. allahumma amiin. ndeysaan. yal na yàlla kontaan nga boole ñu ñaan ñun ñëpp tabaski gii ñu jëm mboolem jullit ñëpp mu yemb ci ñoom. amiin yaa rabbal alamin. yàlla baax na xam naa maa ngi leen di bàyyi. ba am nga xar ba pare. waaw oustaz amaguma nag. waaye déedéet waaye bàyyi li nga wax mais am nga buum. oustaz amaguma. buum nag. xanaa nga def ñaan rek. waaw da ngay jënd buum ngàbb ci sa poos. waaw dinaa jënd buum kon. dégg nga. buum daal am naa ko. comme ko am nga buum rek xar dina ñëw incha allah. baax na oustaz incha allah. macha allah Mouhamed Fass. baax na jërëjëf. ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di am kontaan ak mbégte lool. jërëjëf waay ci dugg gi nga dugg. ndeysaan macha allah. kooku doon woote soppe la xarit la di Mouhamed ndeysaan dëkk ba Fass. waaw su ma juumul yaakaar naa àndan ngeen bële passé. ndeysaan muy jàmbaar moom it. waa imaam yaa ngi woon fu am solo. ndax da nga ni sa mbokk yi nga xam ne yéen a bokk di tàgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxoo leen leçon sax waaye di nga leen dolli conseil wala fàttali. parce que tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu yàlla la. waaw comme que jaamu yàlla la nag kon am na nu ñu koy defee. du yow ni nga bëggee ni mu la neexee. waaw ki ngay jaamu da ngay seet moom am na nu mu ko tëralee. wallaay nga ni nag am na ay conseils yooyu leen di fàttali yoo leen di dolli. pour ñi nga xam ne ñoom la yàlla nattoo ñuy tàgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nin war a kii. wallaay fi nga nekkat mu amoon solo lool. oustaz tàgg yonent bi. waykat yi damay wax waykat yi mag yi nekk Tiwaawan. waaw ñoom ñoo nekk référence yi. ñoom si ñun ñëpp si ñoom la ñuy xool di way. wallaay ndeysaan kon ñoom ñoo war a rafetal. ngir ñun ñu mën a tegu si ñoom seen tànk yi. parce que tey da ngay gis waykat bu am baat. Sénégal yëpp xam ko. fu mu dem way fa way jël xasida Alaaji Malick way ko nu mu ko neexee. fecc loo mag ñi nit ñi fecc. xam nga jeunesse bi ñu bëri jànguñu xamuñu. waaw yow yaa ngi way ñuy tëb di kontaan di fecc pare ni la yow toj nga tànt bi. tojoo tànt bi. walaay tojoo fa. da nga ko rajaxe rek. waaye tojoo fa wallaahi kon way Alaaji Malick dafa bind xilaasu zahab man sama turandoo daf may wax mbay man bu njëkk oustaz dama daan woy ay woyu olofal rek. ay asmalik yaay ko ñu. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. soxna si noo tudd ak fooy wootee. Njaxaay man la Aïda Pène. Aïda Pène. waaw maa woote woon sànq mu dagg. ndeysaan liñ bee neexuloon bisimilah ci biir Jama TV. koo soxla woon sëñ Babacar Seye. waaw sëñ Babacar Si. sëñ Mbaye Seye aywa bisimilah. asalaamaaleykum. allo salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. allo soxna Aïda. waaw sëñ Mbaye. maa ngi lay ziar lu bëri waay. ñu ngi delloo ziar. baa yaa ngi si jàmm. oui am lu bëri. naka njaxaay. njaxaay mu ngi nii rek. yéen a ngi si jàmm bu baax. oui ñu ngi si jàmm bu baax sëñ Mbaye kontaan nañ si yow trop. walaay ndeysaan maa leen gën a kontaan. walaay kontaan nañ si yow trop. maa leen gën a kontaan yàlla. ñoom Mabal ñoom Khady Fall ñëpp a ngi lay ziar. waaw Mbaba sama xarit nuyul ma ko bu baax moom daf ma war a woo sax. gën a woote waaye yéen a ji nee dafa. ne ko Mbaye Seye neen bëgg na la dégg de na ma woo. allo sëñ Mbaye. salaamaaleykum. naa réseau bi la ndeysaan. yëkkatal sa baat bu baax ndeysaan. coupé na. waaw baax na. waaw masala al imam waaw nga ne conseil yi nga leen di jox. sama turandoo. dama daan woy ay woy olofal mi ngi may déglu. bu may fen rek mën na woote. mu ni ma Mbaye lii ngay woy du woy. wallahi la azim moo ni ma lii ngay woy bëgg a def woy. du woy bàyyi fi li nga dem jàngi téere yi. mu ni ma mokkalal jéemal fexe mokkal xilaasu zahab. mokkal laam ya. mokkal nuun ya. soo ko mokkalee. leneen dootu la sonal. sama turandoo yooyu la ma njëkk a conseil te bi ma ko conseillé dam ci gëstu. dëgg la dem xar si sama tànk tubéy.
te boobu ba léegi mosuma woy ñu ni cam. dëgg la maanaam woy du si xumbal nit ñi kontaan fecc loolu du woy. woy xaqiiqa da ngay woy xaqiiqa woy téere yi lu mag ñi bind. nga woy ko si àll yonent bi. bañ ko woy si sa àll yow. ndeysaan wallaay ndeysaan nga mën si am ngërëmal mag ñi. dëgg ju wér. waaye jël xaside yi def ko folklore. di ko woyee nu mu la neexee. noo ko sentiree nga koy woyee. daanaka sax léegi dañu soppi xaside yi di ko woyee comme musiciens yi. xam nga du ma tudd turu kenn. ndax ñun ñëpp si yoon lañ nekk mais xam nga rupuj puuj. xam nga am na ku ko woy am na woykat bu taxaw naan dina rupuj puuj dina cukkur mbuuj loolu fa la Alaaji Malik bi ndeysaan ñenn ñi nga xam ne yàlla daf leen a nattu ñu faneen léeg-léeg ndeysaan ñu ni sànniwàlle xeer naa est-ce que lii diine la mi ngi noonu mooy ñi contre wàllu tarixa ak yooyu te ñun fi ñu nekk wax dëgg yàlla mag ñi dañu defaral lépp bàyyil ñu ko fi mu set wecc dëgg la wallaay ndeysaan képp kuy roy woykat royal Baye Alhaji Abdou Aziz Mbaye wala Baye Dut Kenn Mbaye wala Baye Mor Samb Baye Alhaji Mbaye Donde waaw ñooñu dañu jox way cër way jox way si àq bokk ñoo léegi waykat yi ma gis ci Sénégal man ñi ma gis nii wallaay way ñu dañuy foo rek folklore rek la ñuy def te loolu du way man tey xam nga su ma toogoon ci fenn dee way ay xasida nii rek ñu bëri dañ naan neexul mais il faut que nga ñëw xumbal yëngal kii gars yi fecc ñu ne voilà lii mooy way te fekk da nga xamul bu ñu ni jamono man bëgguma dégg ñu ni jamono ji nekk lu mu laaj déedéet Alaaji Maalik kañ la bind xilaasu sëb boo suñu bàyyi sax juddooguñu kon bu ñu ni jamono ji nekk lu mu laaj. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. soxna si noo tudd ak fay wootee. waaw salaamaaleykum na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. ay nañ ci jàmm bu baax wàññi ma télé bi. alhamdulilah kooku du Nogay. soxna Nogay waaw. waaw soxna Nogay ñu ngi lay ziar. maa ngi lay ziar. waaye kontaan naa de. yaa ngi ci jàmm. waa nii la kay. gis nga kontaan naa de. njëkke kay day nuyu de maa ngi nuyu sama soxna de fàtte woon naa ko sax. maa ngi nuyu sama soxna aw buuru këram maa ngi koy nuyu. macha allah. maa ngi kontaan de sama càmmiñ loolu. yal na yàlla kontaan. waaw di ñaan yàlla mu gudd fan ak wér rek. amin waay amin Nogay kontaan nañu. foo mu jógee waa Njaxaay yëpp di leen ñaanal bu baax. wallaay ndeysaan da nga baax. ñaanal kilifa yi bu baax. nuyul ma kii sam bàjjan Déthié. kontaan naa macha allah. waaw nuyul ma ñëpp yàlla defal ñëpp sutura. dëgg yàlla ñu ngi lay déglu. jërëjëf. yàlla yàlla barkeel. jërëjëf Nogay kontaan naa. yàlla doon def jàmm rek may la wéral wérle. amiin waay bég naa trop. si kanam rek si lu baax. wallaay ndeysaan amiin. yow moom da ngaa baax bëgg mbokk. yaa bëgg yow yaa kenn rawu la. waaw yàlla nga téeri rek. kenn rawu la amiin. yow kenn di yow macha allah. kenn rawu la de borom baax nga de. macha allah ñëpp a kontaan ci lii. jërëjëf maa leen gën a kontaan lool. ñu lay ñaanal bu baax. maa ngi ñëw si sëñ Babacar si laay tëjee incha allah. waaw incha allah. incha allah jërëjëf. maa ngi nuyu waa ci bépp émission bi. Oustaz Mbaye. kay ziyaaral ma leen bu baax jaajëf waay. kontaan naa. macha allah Seyda Nogay la ma ngi woote fële ba Njaxaay ndeysaan di feeñal cofeelam ndeysaan ak mbokkoom ak xaritoom ci sëñ Mbaye Seye ndeysaan ñoo ngi rafetlu participer gi nga participer Jamaa TV ñëpp kontaan nañ ci yow aywa sëñ Mbaye Oustaz man daal loolu rek laa amoon si la may wax waykatu Tiwaawan yi waaw ak fu waykat mënti nekk di tàggkatu Seydina Muhammad xaside yi way ko nu ko mag ñi bindee waye ko noonu noppal sa bopp bul lijjanti lu xumbag lu dagan yow waye asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi ñu ngi lay nuyu di la dalal ci biir Jamaa TV Oustaz ñu lay ziar bu baax ka saalika taqabbalallahu lana Massar Seck lan koy wax sëñ Massar Seck maa lay wooye fii Fass ndeysaan naka waa Fass ñu lay ziar bu baax ñu ngi fi ñu si jàmm bu baax zaalika yow ñu ngi lay delloo ziar ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu sunu waajo ñu nga invité foofu ndeysaan sëñ Mbaye muy borom mbaax macha allah wallaay ndeysaan ñu bokk waalo bokk Fass fii wallaay muy nit ku baax di ko ñaanal yàlla rek yàlla na yàlla dolli wéral baat bi amiin yaa rabbal alamin yàlla boole ko si waykat yi nga xam ne leen di woo fii ba l'étranger incha allah wallaay ndeysaan amiin yaa rabbal alamin yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal amiin ñu bokk lépp di ko encouragé rek na góorgóorlu bu baax ñun waalo de ñun waa waalo de mooy suñu waykat ñun ndeysaan dëgg la da nga naan ñun waa Sénégal ku nu mën a gis daal si moom la ñuy jàpp wallaay ndeysaan moom mooy suñu lépp pour l'instant dëgg la
yaa xam naa incha allah fi gars yi egg dina ko wees. incha allah. ndaxte am na gëm-gëm bi te ñame na téere yi macha allah. voilà ñu koy ñaanal bu baax a baax di la rafetlu yow tam aussi di la gërëm bu baax vraiment. ndaxte bu doon neexoon man nga seeti ñu ñeneen ñi waaye invitation yi ngay invité rek daf na sagal ñun. ñun ñëpp ko bokk. wallaay di la ñaanal yokkute yow tam di ko ñaanal waa rajo bi yëpp. macha allah yàlla boole na ko ñun ñëpp. wallaay kontaan nañu lool. yàlla kontaan. naa la jox nga nuyoo ak moom. waaw jox ma ko. sëñ Mbaye. Alaaji Massar maa lay ziar. sëñ Mbaye maa ngi delloo ziar bu baax. maa lay nuyu lu bëri di kontaan si yow. gaa yaa ngi lay suivre bu baax sax. maa ngi kontaan si ñëpp. gaa yaa ngi jàkkaarloo ordinateur yi rek. ay ndeysaan maa leen gën a. reeragul sax ndax yow pour suivre la ba pare incha allah. ndeysaan déggoon loolu. macha allah ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla yokkute bu baax a baax. wallaay ndeysaan amin waay. ñu ngi lay ñaanal bu baax macha allah. amin yaa rabbal alamin. yal na yàlla dolli wéral baat bi. amin waay jërëjëf. macha allah jërëjëf waay jërëjëf. waaw koy Alaaji Massar. waaw jaam yi nag bëgg na nga bëggalaat leen tuuti. waaw ñu soog a dellu si waat ci conseil yi nga doon dolli. waaw war na mën na nekk incha allah. ki fi yor cër ak i dogal. ami sañ-sañ ci diine jaay yënguwul ma. kooku mooy sëñ Babacar. am cër am fi dogal. yori sañ-sañ ci diine jaay yënguwul ma. kooku mooy sëñ Babacar. am cër ami dogal. ami sañ-sañ ci diine jaay yënguwul ma. kooku mooy sëñ Babacar. mi kiliti gaalewul te mu daan. kooku mooy sëñ Babacar. Xalifa maa bay naan arde te mu daan. kooku mooy sëñ Babacar. Xalifa maa bay naan samawa te mu daan. kooku mooy sëñ Babacar. doon ni Maodo doon nu Cheikh soga dem. kooku mooy sëñ Babacar. fi am cër ak i dogal. ay la jaay ci diine jaay yënguwul. kooku mooy sëñ Babacar. ngale ya doomi soxna yee bonu sàkkal ci Babacar. ngale way soppi Xalifa Mbay bu ñu sàkkal ci Babacar. ngale way waalo yee bonu sàkkal ci Babacar. ana soppi Ustaz Mbay yee bonu sàkkal ci Babacar. ngale way soppi Sidi Jamil yi bonu sàkkal ci Babacar. ngale way soppi Mam Jamil yee bonu sàkkal ci Babacar. ana ñi bëgg sëñ Babacar Si bonu sàkkal ci Babacar. bay ku di sàkkal ñu dem bala. bay ku di sàkkal ñu dem bala. bay ku di sàkkal ñu dem bala. ku di sàkkal ñu dem bala. ku di sàkkal ñu dem bala. jamaati bi ku di sàkkal ñu dem bala. jamaati bi ku di sàkkal ñu dem bala. bay nañu wayloo topp ca. bay lu ko jiitul newul ci ñun. bu nu jàkkee mu jàll ñoo. bay bu ñu tiitee mu wàll ñoo. bay bokk woowee mu wëy si la. bu nu jàkkee mu jàll ñoo. bay bu ñu tiitee mu wàll ñoo. bay bokk woowee mu wëy si la. siraat ma jàlle noo ci jéggee yóbbaale ëllëg ca kaw sara nandal nu kaw sara ba ma suñ maam ca kaw ay ñu naan nandal nu kaw sara ba man suñ maam bu naane wagaale ma bay bu naane ragaale joxo yi bu naane ragaale ma bay bu naane ragaale xalifa bu naane wagaale suñ maam su naane ragaale góor gi la laqoon ko nii ni kullan kooku mooy sëñ Baba. bay mi la laqoon babal yana ritutin moo de mooy sëñ Baba. góor gi la gidi woon Ndakaaru géej ba nga rek kooku mooy sëñ Baba. bu nu sàggan si Babacar bu nu sàggan ci Babacar. ay bu nu sàggan dañ fa dem bu nu sàggan ci Babacar. ay bu nu sàggan dañ saari bu nu sàggan ci Babacar. ay bu nu sàggan ci waawoon la bu nu sàggan ci Babacar. ku ma soppal sëñ Babacar loxoy ca kaw loxoy ca kaw ku ma soppal Ababacar loxoy ca kaw loxoy ca kaw. su ma dee way Ababacar boo ci bëggul boo ci bëggul juróom yaa ngi du ci mucc doo ci mucc muy di nga raagay di nga raagay di nga raafle di nga rafle. da ngay ñuul da ngay ñaaw doo dem aljana bu
bunu sàggan ci Babacar ay bunu sàggan ci Babacar ca kaw bunu sàggan ci Babacar ay bunu sàggan ci Babacar sari bunu sàggan ci Babacar bay nañu way la te toppi ko bay macha allah ci Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu ndeysaan góor gu tedd waaw nitu yàlla pire asalaamaaleykum wa rahmatullah naam ñu ngi nii fii ma teg ko asalaamaaleykum wa rahmatullah allo asalaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum salaam rahmatullah soxna si noo tudd ak fan ngay wootee man Maguette Diop laa tudd di woote Richard Toll Maguette Diop Richard Toll waaw ndeysaan xanaa sëñ Mbay nga soxla woon Mbay Sëy laa doon kii rek xaaral ma jox la nga wax ak moom waaw kay jox ma ko tan Maguette ñu ngi lay ziar waay delloo ziar say paate maa ngi lay ziar di la nam rek Sëy kontaan nañu suñu xol sedd na guy waay Sëy ba yaa ngi si jàmm bu baax naa ngi si jàmm ñëpp na si jàmm macha allah di la nuyu di la sant di la ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla nañ ko yàlla boole amiin yàlla biraam yal na yàlla guddal say fan te yokk say barke amiin yaa rabbal alamin amiin sa maam Xadi Sey ngi nii doo ngi sa émission baay macha allah suñu xol sedd na guy say paate wallaay ndeysaan maa leen gën a kontaan yal na yàlla sara sa xol bu sedd guy amiin waay yaag ñi nga toogaa leen ni ñëpp maa ngi di nuyu di leen ziar lu bëree bëri waaw maa lay nuyu di nuyu ñoom Tànn Kumba ñoom ñëpp ñoo ngi lay fay nuyu sa maam bi borom màkkatal mu karrama wallaay waay mi ngi sangu sax mi ngi sangu yàlla na yàlla mottale aj gi si barke yonent amiin yàlla di nuyu sa maam Maqaama Sëy maa ngi koy nuyu waaw kay Sëy dañ ko de xaama jox sa maam Xadi waa jox ma sa maam waaw kay wuy sa maam waaw kay allo waaw maam Mbay la nga def waaw na nga def waay ndi lay Sëy ñu ngi lay ziar yaa ngi si jàmm kontaan nañu bu baax a baax maa ngi si jàmm kay Sëy maa la gën a kontaan lu bëri waay waaw noo ngi nii di la seetaan wallaay ndeysaan naa ko noo ngi nii di la seetaan waaw maa ngi kontaan lu bëri waaw waa ne ma jox la maqaama voilà ndeysaan asalaamaaleykum wallaay ndeysaan asalaamaaleykum waaleykum salaam sama sët na nga def Babacar billahi asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah Babacar na nga def Sëy sa fala burde bi laa la doon nuyoo jërëjëf waay maa ngi lay fay bu baax si fala burde bi maa ngi sama vie wallaay maa leen di nuyu di leen kontaan Babacar na nga def maa ngi fi rek waa kër gi yëpp ñu ngi kontaan si yow di lay ziar ñu ngi lay sant bu baax yaa oustaz yooyu maa leen gën a kontaan lu bëri wallaay lazim oustaz maa ngi koy xamal ne fi nga ne woon si kër gi di xale bu baax am yar am teggin wallaay ndeysaan mbay yal na yàlla guddal sa fan may la wér allahumma amin ñu bokk lépp kontaan nañ trop bëggal nga njaboot gi yëpp bëggal famille yëpp kontaan nañ si yow yal na yàlla kontaan si yow yal na yàlla kontaan amin ya rabbal da nga leen jël wax amin rek foo toll amin fi la nekkoon am yar am teggin jàpp julli rek la xam ak way bi daf ko yàgg bëgg moo tax yàlla jàppale ko si ndeysaan ñun nii tey ak ki jur yaayam ñoo bokk ndey ak baay waaw dëgg la kontaan nañu si moom trop yal na yàlla kontaan si moom ndeysaan amin ñu ngi lay dégg bu baax a baax ci plateau bi yàgg oustaz fa yëpp nekk wallaay ndeysaan wallaay dëgg la baa kay jërëjëf Sëy jërëjëf waay macha allah ki doon woote mi ngi tudd Maguette Diop ba Maguette Diop fii ba Richard Toll ndeysaan xam nga loolu lu am solo la Richard Toll ak ni mu soree ndeysaan ak heure bi ni mu guddee waaye nag jaral nga leen ko walaay loo leen won la sa maam léegi seede na seede bu rëy te seede boobu mooy dëgg même nit ki ndeysaan bu demee ba contrat bi mu signé na ak sunu borom subhanahu wa taala jeex ba nu indi ko ci jàkka ji sang ko teral ko ci bunt bi seede yëpp benn seede lañ ci soxla muy ku nangoo ne jaamu yàlla la dama ko dégg ci kii bi mu am lu mu def ci man mu ne li ma xam jàpp ak julli rek ak jàng sedd na ci yow lu rëy ndeysaan bokk wallaay ndeysaan yal na la yàlla doolee taxaw amiin ñu bokk lépp loo doon def daal na nga ko gën a yokk bu baax a baax incha allahu rabbi incha allah waaw soppee daal mënoo leen fay wallaay ndeysaan sas la waaw sas nan la daal sas nan la ndeysaan wallaay waaw yaa ngi woon ci nag conseil yi nga doon waaw dimbali oustaz fa tabarakallahu ginnaaw loolu maa ngi kontaan si maam yu woote léegi yàlla na leen yàlla defal jàmm guddal seen fan yokk seen wér si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw oustaz
mooy li may wax rek tagg yonent bi du foo du caaxaan kaay ma wax la nag danger bu méttee ngi si parce que bëri nañu si yàqoo. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. na ngeen def. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax. salaam famille. alhamdulilah noo tudd ak fooy wootee. Richard Toll. bokkee Richard Toll ba ñoo ngi ci jàmm. waaw ñu ngi si jàmm bu baax a baax. sëñ Mbaye Seye nga soxla. waaw Mbaye laa soxla kañ. sëñ Mbaye waxal ak sa. waaw maam fee. waaw man la tey yow te nga ma wax sëriñ nga may wax Mbaye. Babacar. maa ngi lay ziar waay. yal na yàlla nangu ziar. Baay yaa ngi si jàmm. Mbaye na nga def waay sawa. kii oustaz kii di woote mooy imam mooy suñu imam foofu. macha allah. imam la de dafay làqutu mais imam la de. waaw oustaz maa ngi nuyu. Mbaye na nga def nag sawa. waaw maa ngi nii rek di la namm rek. waaye kontaan naa lool waay. wallahi ndeysaan yàlla na yàlla kontaan. yàlla na yàlla jàppale la bu baax a baax. allahumma amin. amin yaa rabbal alamin. te suturaal la. amin yaa rabbi amin. te ñu ngi lay bëggee bu baax a baax nag. wallahi yàlla na yàlla bëgg. waaw wax dëgg yàlla ni nga fi nekkee woon jàng alxuraan ak woy. ndeysaan yooyu rek nga fi nekkee woon macha allah. dëgg la de. kon ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. amin yal na la yàlla jàppale. amin ñun ñëpp kontaan si yow. amin waaye amin macha allah yal na la yàlla suturaal. amin yaa rabbal alamin. jërëjëf waay jërëjëf yàlla mottali sa yoon yow tamit. amin ndeysaan kooku du imam Serigne Vieux ndeysaan ba Richard Toll ndeysaan yal na yàlla yombal yëpp mottali mébét yi ak bëgg-bëgg yi te nangul la ci wàcc gi ngay wàcc Màkka te nangul mboolem képp ku bëgg a dem même ku demagul te bëgg a dem it yal na yàlla jàpp na waaw sëñ Mbaye ñoo ngi woon ci woykat yi ñiy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais ci biir am na ci ñoo xam ne dañuy waxaale de est-ce que loolu bon rafetlu nga ko nga woo leen gàmm wala conférence ñu facturé leen ni la nangam mooy tax ma mën a ñëw. waaw oustaz man loolu man rafetlu ma ko ndax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne dañ ko def commerce. waaw maanaam dañ si wut koom-koom. tax ma bëgg nga ñëw nag walaay ndeysaan. te loolu amul njariñ. xam nga moo am njariñ. fexeel yàlla bëgg si yow yonent bi ngay tagg bëgg si yow nit ñi la woo bëgg si yow. loolu moo ëpp solo. oustaz man du ma facturer kenn. wallahi sama waa dëkk ñi ngi may dégg. waaw amul kenn ku ma mos a jox conférence. nga taxaw Mbaye Seye ni la boo ma joxul temps ñëwuma amul. du ma facturer kenn damay wax rek damay ñëw. fi sabilillah. dëgg la ñoom nag bu ma paree nag lu fay sama wërsëg dinaa ko fa am. dafa jar ngay wut lu rëy man oustaz. wallahi am na ñoo xam ni. xam nga li nga wax lan lay firi ñetti façon woykat a am. waaw dafa am ñuy woy te yàlla tax. waaw. oustaz am ñuy woy ngir ngistal. ñu ni kii mën na woy. mën na dëgg la. am ñuy woy pour xaalis. dëgg la Allahu akbar. ñett yooyu ñoo am. te man di wax ak yow man. ban nga ci tànn ci ñett yooyu. te yàlla tax. macha allah man jaamu yàlla rek laa koy defee. dëgg la te jaamu yàlla la wala defuma ko pour am si alal. defuma ko pour dara dama ko def pour cofeel bi ma am si yonent bi. dama koy def li ma si fekk nag ma xam ne loolu sama wërsëg. yàlla moo ma ko jox walaay ndeysaan. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk mi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara. ñu dolli ziar bu wér waay. ñoo ngi lay dalal ci biir Jama TV émission xam sa diine. waaw sëñ Mbaye lañu soxla woon. sëñ Mbaye mi ngi nii. waaw salaamaaleykum. Mbaye Seye. waaw sëriñ bi. Mbargaan Seye. yëkkatil baat bi tuuti. Mbargaan Seye. Mbargaan. waaw. Mbargaan ñu ngi lay ziar. ñu dolli ziar di la kontaane. waay delloo ziar di kontaan bu baax si yow macha allah. di la ñaanal jàmm rek incha allah. amin yaa rabbal alamin amin waay. di ñaan yàlla def la mag. amin yaa rabbal alamin amin. def la tàggkat yonente bu mag waay. amin ñu bokk lépp amin yaa rabbal alamin. yàlla wéral baat bi. amin. waaw ñun jooy ñu duudu kenn jooy ñu bàyyi. wallaay ndeysaan dëgg la danga baax rek. waaw dëgg yàlla moom macha allah daal la ñuy wax. danga baax rek yàlla guddal sa fan yow tamit ku baax nga mag ju baax nga wax dëgg yàlla. yàlla la fa la cat. amin yaa rabbi ñu bokk lépp.
lépp yoo xamante ni soxla nga ko si rek yàlla na ko yàlla def. amin barke maam Babacar. amin waaw na nekk leen si jàmm yéen ñëpp. jërëjëf macha allah sëñ Mbargane Jama TV ñëpp kontaan nañ ci sa dugg rawatina seede yi nga xam ne yaa ngi koy seede ci sama rakkal sa mag ji ndeysaan sama mag la waaw sa mag waaw rakk la ci yow suñu papa yee bokk ndey ak baay ndeysaan muy doomu baay ndeysaan waaw muy nekk sama mag bu baax waaw nuyu Haaj Mbargane Sëy di doom si Baye Ma Ndiaye seen papa nag dafa génn àddina man sax ràññeewu ma ko xaw ma ko waaw yàlla na ko yàlla yërëm allo bur wi rek basi continue yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko aljanna si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu Nogay Sëy di nuyu Binta di nuyu sama maam Tegg Sëy di nuyu maam Moussa Sëy di nuyu ñëpp képp kuy bëgg Mbay Sëy maa leen di ziar fàttewuma kenn boo fàttee rek xel yi la ndeysaan walaay ndeysaan waaw sëñ Alsaan yaa ngi déglu sëñ Mbay Sëy moom conseil yi nga xam ne mu ngi ko doon joxe ci ñuy tàgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow ban jàngat nga ci am wala ban xalaat nga ci am. waaw comme ni mu ko waxee rek. xam nga tàggent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa nekk loo xam te ni jaamu yàlla la. waaw boo ci séentoo li nga xam te ni mooy ay àddina ak di ci séentu ay mboolook yaakaar naa ni amul njëriñ daal. li ëpp solo ak li ëpp njëriñ. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum asalaam. soxna si noo tudd ak fooy wootee. soxna si noo tudd ak fooy wootee. Marème Seye maa ngi wootee Fass. yaay wootee Fass. waaw Fass de l'Orme. Adja Marème. ñu ngi leen di jaare bu baax a baax. salika taxaballahu lana. di leen nuyu di sant bu baax di gërëm. jërëjëf ci invitation. sëñ Mbay Sey nga soxla woon. waaw sëñ Mbay laa soxla. aywa sëñ Mbay. salaamaaleykum. waaleykum asalaam Mbay. waaw maman maa lay ziar. ñu delloo ziar bu baax a baax. ba yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. macha allah ñu ngi kontaan. ngeen def na. du yow ki la maa ngi kontaan bu baax waay. waaw alhamdulilah yàlla na yàlla xel doole. amiin yaa rabbal alamin ñu bokk lépp. amiin yaa rabbi may ziarale Alassane moom nga toogal. ah. ñu ngi lay ziar di la nuyu maa ngi ziarale Alassane moom nga toogal. di la ziar bu baax di la nuyu. waaw Alassane waaw ziar ma ko baax moom tamit. ok. waaw di leen ñaanal yoonu jàmm. amiin waay. am na leen yàlla eggali seen ndaw. amiin yaa rabbi amiin. nga yóbbu sutura te teranga ji. amiin waay yaaka amiin. yàlla yokkal leen xam-xam bi. allahumma amiin. amiin yaa rabbi. dina leeral seeni xel macha allah law la cat. allahumma amiin. amiin yaa rabbal alamin. ñun dafay daal fii la rek. lay ndeysaan. fii la rek. waaw. ñu dolli sant bu baax nag ndaw nag moom bu ko yàlla xiiree ci diine moom sant yàlla. dëgg la. sant yàlla bu wér na. jërëjëf waay maman jërëjëf. yàlla lafal leen ca fiital leen nit lu lore wala lu amiin waay jërëjëf jërëjëf Moustapha alayhi salaatu wasalaam. amiin waay. waa kay jërëjëf Mbaye kontaan naa. waaw kay maman jërëjëf. Alassane kontaan naa jërëjëf. jërëjëf. aywa. dafa am woy bu gars yi di laaj bu ñu si bëgg a laal tuuti rek. ay dawal ko boog ñoo ngi may def suñu booba léegi. aywa bisimilah nga def am woy bu nii kii ndeysaan. macha allah xam nga télé amul loolu quoi. yuy sew yeeg yooyu. shukran waa demal wax si. yàlla yoon na Cheikh Tidiane ak Maodo si ñoo tànn Mbay nan ko siis ba ngoogu toogal yaa fi doon xaw a soobo tay boo xamul Mbay moo fi yoo seet bi yónnee daa tooge mooy alquran ak Xadija jublu ci am yàlla bu doy ku ko am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi ñu doy ku ko am nga yónneen am
am Maodo am Cheikh mi ñu doy waaw boo xamul mbay moo fi yor siit bi yoneen daa toge mooy alquran ak hadisa jublu ci am yàlla bu doy Seydi Mbay Sey géeju xam-xam ku fu naw sey te tey boo dajeeg Mbay sukuraam nen du bëre xaar kenn du mbay ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi ñu doy ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi ñu doy waaw Maodo woon Mbay jënd say doole mi Yàlla bam keroog naan ko nel Mbay ma ko jox ki hadiya moo aya tay waaw gaañi seet leen Maodo Malick na mu tolloo ki maya Mbay mi kuy mat ba mu jox kay hadiya am ka toroy gaa yi kon jëm ma ju ci wax Maodo Malick si nga wóolu as nga wóolooy mbay lu wóolu bokkaram mbay yomba yey ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi ñu doy loxo ci sëñ Babacar ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi ñu doy Oustaz ki nga wóolu la booleel bokka kabeel lo di la yee as nga wóolu mbay lu wóolu bokkaram mbay yomba yey naan lu neex lu doy nag heure bi jeex na tak boobu léegi ñu ngi def signal waaw waaye nag macha allah ñu ngi leen di jox dig daje rek ajuma bi di ñëw insha allah bu neex yàlla bu ko defee sëñ Alsaan xam naa ñu jox la rek nga tàggatoo ba beneen yoon rek insha allah yow sax di kontaan ci invitation bi bu baax a baax yal na yàlla kontaan di rafetlu émission bi di wax ni di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan ñëpp macha allah di nuyu sama waa ji Mbay Sey encore di ko nuyuwaat benn yoon waaw dugal na ma nekk ci gaam boo xam tey jii nii xam naa ni maa ngi door a sax toog di jàkkaarloo écran nooy jàmbaar nga man bëgg naa laaj fan nga defee formation ba may wax maa ngi koy naan yaa ngi may dugal ci gaam boo xam musuma ko def wax dëgg fa yàlla waaye lépp rek ci ay waaw baaxal la ak ay tàggat la macha allah di la kontaane encore di la jaajëfal di la ñaanal yàlla ci liggéey bi ak ci émission bi suñu borom defal la tawfiix defal la yokkute incha allah di jaajëfal ñëpp ñu doon seetaan di naan jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah sëñ Alsaan waaw sëñ Mbay yow it sa waaw fa tabarakallahu oustaz ñu ngi kontaan bu baax ci émission bi wax dëgg yàlla temps bi la rek waaye maa ngi masow ñi bëgg dugg te jotuñu dugg soppe yi bëggoon wax ak ñun te jokkowuñu ñu ngi leen di jégalu bu baax di ñaan yàlla suñu borom lépp luñ fi jàng muy lu baax yàlla na ko suñu borom nangu les safaan tamit yàlla na ko suñu borom jéggal bu ñu waxee tamit li gaañ nit ñu ngi jégalu di leen baalu xaq di ñaan yàlla tabaski bii ñu jubal yàlla nañu yàlla yombalal xar te bu yombalal ko mboolem jullit képp ko amul yàlla na ko suñu borom defal si barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kontaan si Adja Fatou Fall mi ma ñëwal yére bi jox ma ko pour ma defee ko émission ndeysaan Adja Fatou Fall man Mbaye Seye maa lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla lépp li nga ma defal si barki sëñ Babacar Si yàlla na ko suñu borom fulal fay la ko ba nga kontaan yomb na yàlla na ko yàlla def di nuyu di santaat gërëm sama yaay ak sama pap ak mboolem mu ko ma doon siiw macha allah guddi na yamale foofu kàddu yow ñaan li nga war a nuyu ndeysaan si yow oustaz baax nga bi ñu xamante yàggul mais ku am kóllëre nga ku ma jàppale nga ku ma fonk nga di ma woo di ma nemmeeku di xam si lu ma nekk su la neexoon soo ma invité benn yoon dootoo ma invité waat borom baax nga nag waaw mais wax dëgg yàlla danga may woo di ma woo tout le temps pour ma ñëw émission kooku sa mbaax rek la waaw di nuyu Alsaan tamit ndax
sama ki ma doon àndal muy si alhaji Boubacar Jamil dafa xaw a am gàllankoor tuuti dëgg la ci dernier moment bi sax laa ko yëg ndeysaan moo tax ma ni kon xaar ma ànd ak moom tamit mu nekk ku oyof dëgg la yombalal ma boppam si di nuyu Massar Seck mi nga xam ne ñoo bokk chambre muy taalibi sëñ Moustapha Sy Jamil di ku baax di ku gore di ku bëgg nit di taalibe Cheikh dëgg nag lu 4 heures du matin du ko fekk si lal mu nekk ku baax Adja Marème bi nekk si këram it yàlla nañ ko yàlla fayal ndax daf ñuy defal ay teranga ñun xam nañ si lépp dañu koy sax rus xool parfois di ñaan yàlla mu yombalal ni lu ñu ko yoree ëllëg defal ko boole mi jullit di remercier ñëpp ba paas nag dama fàtte woon ñaanal sama maam Aminta Wade ndeysaan kon ñaanal mi nga xam ne moo jàpp sama loxo yóbbu ma ba si Njool Fuuta présenté ma ko présenté ma soxna Umu Xayri si bu Seex Alxaaji Abdou Aziz sax gàmmu Tiwaawan daanu ma sax dalu njaxaay suñu dëkk sax daanu ma dal seen dal ndax moom sama maam boobu daan mu yóbbu si nit ñi di ma xamal ñëpp moo fi bàyyeekoo fan yële yàlla na ko suñu borom jéggal yeesal yërmaan dem si barke yonent bi sama maam ñëmbat sàllaat muy sama maam bi nga xam ni sama maam yi doon woote moom ku am na téeméeri at ak li teg wax dëgg yàlla bi mu làqoo yàggul yaakaar naa sax matagul at wala su si matee si lay yem yàlla na ko suñu borom jéggal yeesal yërmandem ak sa maam Njaga ak sa maam Ndew sa maam Ndew sëy tamit ndeysaan moom tamit yàlla na ko yàlla yërëm ak mboole mi woy dawlu yëpp yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def di ñaan nag tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nañ si yàlla kàttanal yàlla nañ si yàlla jàppale yàlla buñ si yàqule yàlla buñ si yàqoo yàlla buñ si yàqule yàlla buñ si yàqoo yàlla bu ñu bokk si ñu yonent bi di jëppi yàlla bu ñu bokk si ñu sëñ Babacar di jëppi yàlla bu ñu bokk bi si sëñ Mansour Sy Jamil di jëppi di nuyu tamit so Seyda Khadija ak Adja Oumou Niang bu Seydi Jamil ñoom ñëpp fàttewuma kenn maa ngi nuyu Ma Samb maa ngi lay nuyu di nuyu Wëz di la sant ak Véfal sama xarit yooyu xam ñoom laa am ak ñoom Assane Ba bàyyiwuma kenn ndax ku lim rek da ngay juum kon Oustaz xam naa kàddu yi loolu rek la woon yàlla nañ ko yàlla nangul si barki sëñ Babacar radiyallahu anhu macha allah fii la woon ci Jama TV xam sa diine ñu aman gan Serigne Mbaye Seye di topp Alaaji Dudu kenn Mbaye ca Tiwaawan ndeysaan di am kontaan ak mbégte lool nag wax dëgg yàlla donte ni heure bi moo na xoj waaye nag télé mooy demee noonu ci heure lay doon ci heure lay dox parce que booy wàcc rek sa moroom a ngi yéeg ndeysaan te boo laalee dara ci heure bi di nga blessé sa moroom mais ala kulli xaalin daal kontaan nañ lool mbokki Jama TV ñëpp kontaan nañ rawatina seen message yi boobu ba léegi yaa ngi dégg ndeysaan ñoo ngi kit waaw sunu borom subhanahu wa taala yal na la doolee taxaw waaw ku baax nga ndax li koy dëggal mooy ñiy woote fii kàddu gi benn la kàddu gi benn la donc yal na la yàlla doolee taxaw di nuyu borom kër gi nag di ñaanal nit Jama TV sunu borom subhanahu wa taala yëkkati ko ba ca kaw a kaw ba àddina ñëpp di ko yëkk di dem ba fu mel ni Canada rek di nuyu sunu jigéen Maguette daf nuy topp saa su ne mi ngi dëkkal Liberté 6 mais mi ngi Canada ku baax la ku bëgg diine Maguette Ndiaye ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara bu nu fa génnee dem ba fu mel ni Wakaam moom it di nuyu sunu xaritu bopp muy Assane Teranga moom it nitu diine la ku baax la ku yiw la ku dal la ndeysaan ku ñeme njaboot waaw di dem ba Suisse moom it Mariama Mentey di soxna si Ousmane moom it saa su ne ndeysaan mi ngi safoo télé bi di siifur fu nu toll boo defee Seyda Mariama ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu mbokk julli yi nu jàkkaarloo woon ak góor ak jigéen mag ak ndaw lu jub mbaaxu sunu borom la subhanahu wa taala lu dul noonu mata di doomu aadama la di leen jox dig daje ajuma bi di ñëw ci beneen émission insha allah in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah